Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makhtar Sarr man maa ñëwaat ba tey man maa ñëwaat di la laajaat ba xam yonent bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ba mu taxawee ca kaw doju Màkka muy ca kaw xeer wa ca montagne ba daa di woo waa Màkka yaa ma'shara Quraysh mooy bam naan waa sabaxa maanaam coyu naa leen fajaru naa leen suba teelu naa leen ba di leen laaj ni leen ndax su fekkente ne woon dama ni woon ab armée ab jaysh mi ngi seen ginnaaw ñëw jëm si fii war leen a song si di ngeen ko gëm ñu ni ko waaw yow day yaa yoneen yow yaay al amin yow yaay ki nga xamante ni loo wax dëgg la doo maanaam yow yaay ku wóor ki yow moom loo ñu mas a wax dëgg la wax a wax ba daaneel mu ni leen man yàlla ma yónni inni rasulullahi ilaykum xamal leen ni leen yonent bi yàlla la ndax boobu yon fa solom dajalewul woon nit ñi def discours loolu laay laaj wala da doon dox di ko waxtu rek loolu nag ma ci tontu beneen ba mooy yonent bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ba mu taxawee ca hajjatul widaa te aaya al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al islaama diinan wàccoon fa boo koy seet mi ngi sootu Maayda foofu yonent bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam def fa discours dajalewul jullit ñi bañ dajaloo mu ni ayyuhan naasu isma'u qawli fa inni la adri la'alli la alqaakum ba'da aami hadha wa bi hadha al mawqifi abada discours boobu bu la neexee ma àggal la ko ba mu jeex ndax yow moom xam naa ni am nga jafe-jafe ñu wax nga jàpp ndax loolu day am ci aw nit ñoo xamante ni léeg-léeg seen xel du neex ba boo leen di wax boo leen waxul wax ju àgg rek duñ ko xam foofa yon sans solom ba mu taxawee lam xamle sax mooy ñi fekkewul ñi fekke nañ ko jottali ñi fekkewul ñi ko fekkewul foofu la waxee jàkkaarloog jullit ña dajale leen wax ak ñoom ñi leen ayyuhan naasu isma'u qawli fa inni la adri la'alli la alqaakum ba'da aami hadha wa bi hadha al mawqifi abada ayyuhan naasu inna dima'akum wa amwaalakum alaykum haram ila an talqaw rabbakum ka hurmati yawmikum hadha wa ka hurmati shahrikum hadha wa innakum satalqawna rabbakum fayas'alukum an a'malikum faman kana 'indahu amana فليؤديه إلى من ائتمنه عليه وإن كل ربا موضوع ولكن رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون دارني وات نيت ñi اسمعوا قولي أيها الناس déglu waat leen samay waxaat foofu de fa inni qad balagtu déglul lii nag mooy lii nga xamante ni mooy dagg seen xol wa qad taraktu ma in i'tasamtum bihi bàyyi naa fi loo xamante ni boo leen ci jàppee falam tadillu abada doo leen sànku mukk muy kitaab allahi wa sunnata rasulihi muy téere bi yàlla bi ak doxalinu aw yonentam daal ni yéen nit ñi déglu leen samay wax te ngeen xelu ayyuhan naasu isma'u qawli mu ngi waaqilu ta'lamu xam leen ni anna kullu muslimin bépp jullit axuhul muslim mbokkam mooy jullit mooy mbokkam waaw wa anna al muslimina ixwa mbokk jullit ñi ay mbokk lañ fala yaxillu limri'in du yell mukk ci kenn min axihi ci mbokkam illa ma a'taahu lu dul loo xamante ni yëkkati na ko jox ko ci teeyug bakkenam anti bi nafsi ci teeyug bakkenam dégg nga wala tazlimunna anfusakum bu leen tooñ seen bopp ala dama ni hal balagtu ndax matal naa subhanallah ala hal balagtu discours bi ndax yonent bi daa toog dafa toog ci néegam wax ko wala da doon dox ci mbedd mi di waxtu noonu rek di ko wax sallallahu alayhi wasallam dafa dajale nit ñi ci benn temps bu yam wax ak ñoom kenn ku nekk delluwaat ci say soxla ndax lii bokk na xew-xew yoo xamante ni léeg-léeg ñaari fan pëcc xoo amul réglé ñëpp jaxasoo subhanallah sa xel dama la koy laaj dama bëgg loolu
nga dégg ko bu baax di la conseiller tamit ci soo bëggee sam njàng wér lii nii ba mu discours bi ba mu ko defee pare Abubakar Siddiq dafa jooy ba mu jooyee ñu laaj ko mu ni iza tamal amru badat nuqsaanuha mbir daal su xasee ba mat dootul dolli ko mukk day wàññi ko rek mais mënatu la dolli ko waaw kon islam foofu la mate borom bi ni watmamtu alaykum ni'mati al yawma akmaltu lakum diinakum foofu la wàcc al yawma tey ji akmaltu la mat lakum ñeel leen diinakum seen diine al yawma akmaltu lakum diinakum daal ni wa atmamtu ma mottali alaykum ci yéen ni'mati sama xéewal wa raditu buntu ya tëju na wa raditu lakum al islaama diina islam moom gërëm naa ko waaw moo tax yàlla ni yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salaam boo ko newaatee tuuti ci biir Al Imran astaghfirullah boo ko newaatee tuuti ci biir Maida incha allah ñoom ñaar ñoo bokk saaruñ ne yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salaam la ko jiitu mooy qad jaakum min allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salaam allahu akbar kon discours bu mel noonu moom la Cheikh Nasir Ahmad Lo def naam nee nga sëriñ ak taalibe naam ñun ay ndongoom lañ weesuwuñu ñu ñuy jubbanti waaw sut ñu alluwa fuuf jàngal ñu waaye yar ñu ci islam dem nañ ba ni lëng buñ ñu corriger wàññi ñu ci yàlla nee na yonent bi nee na dañ koy nangu parce que sallallahu alayhi wa sallam moo ni kullu ibni aadama xataa'un wa xayrul xataa'ina tawwaabiin waaye yéen di ngeen di jéggi frontière yi borom bi da ko rëdd teg dani tilka xududullah lii de mooy limitu bi yàlla bi ci gën a jege ci suuratu talaaq wa man yataadda xududallah faqad zalama nafsa boo demee suuratu baqara dañ fa fekk wa man yataadda xududallah fa ulaika hum az-zalimun ku jéggi limite bi yàlla rëdd ni lii nii bu leen ko jéggi kookoy tooñkat waaw borom bi sallallahu alayhi wa sallam dani yàlla inna allaha taala farada faraida waaw fala tudayi'uha yàlla farataal na ay farata yooyu bu leen ko sànq mu ni wa hadda xududan mu rëdd ab limite boobu laa soxla fala taataduha rek waaye bu leen ko jéggi waaw wa harrama asyaan mu araamal ay mbir fala tantahikuha buñ leen te gis yi mu xaraamal bokk na ci bokkaale Sénégal jël ci numéro 1 parce que bu numéro 1 bi mooy bu ñu demee ba naan diw yàlla la subhanallah dem ba àgg ci diw yàlla bu amee nguuram gi na ko sant sëñ diw subhanallah te yaa ngi koy dégg ngaa ngoo ci àgg ci nit ñi diw moo bind yàlla da ngay ragal sax jaar ci boo demee bay wax ba àgg ci bay leeral moo tax ma ciy jaar mais da nga koy sax ragal a wax ndax ëpp goo xamante ni ëpp na ma ni la ñay jaamu ay safaraaki sondeel sax ñooñu ñoo tane ñi askanoo ci islam tey génn kàddu yi ci seen biir nit àgg ci naan yàlla jaxasoo na ak diw loolu ñaawaay boobu foo ko takk weesu na ko nit taxaw ni yàlla bu xeebee li Sénégal di ko jaamu perte xanaa kooku jàngul yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard mi ngi sabal li ci diggante asamaan ak suuf lépp ñi ngi sabal yàlla subhanahu wa taala moo tax ñàkk jàng alquran deli la toog di philosophe sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard mu ni sabal na yàlla li ci diggante asamaan ak suuf lépp nit am sañ-sañu taxaw naan Sénégal nga xamante ne xitaan la daggit la ci àdduna naan bu ko yàlla xeebalee li muy jaamu perte nit àgg ci naan yàlla sañu la alak Sénégal waaw bu ko defee yàqu subhanallah ana hadiisul qudsi bi yàlla subhanahu wa taala di wax naan ñi ci diggante maanaam ñi ma doomu aadama yi ñu njëkk ñaak ñu mujj ña hadis bi commencé law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum waaw ñu njëkk ña ñu mujj ña laa la wax ñëpp bu ñu àndoon ragale yàlla subhanahu wa taala ni sallallahu alayhi wa sallam yokkul ci nguurug yàlla dara waaye bu ñu àndoon nit bone ni firawna yàqul ci wàññiwul ci nguurug yàlla subhanahu wa taala dara hadiisul qudsi yooyu xanaa jàngoo leen ko ñi wax loolu xanaa jànguñu ko yàlla ni dina koy sabbal li ci diggante asamaan ak suuf lépp waaw yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa ma fi l ard ba tey
lu ci diggante asamaan ak suuf lépp ñi ngi sabbal yàlla subhanahu wa taala kon yàlla ku ko jaamul yaa fa perte yow yaa fa naaje yaa fa tardé ku dee rek nag yeewu yàlla nag buñ toogee fii nag toog ci suñu kanami mbooloo léeg-léeg di wax lu neex waay wax di dugg ci bay tuutal yonent bi léeg-léeg sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhanahu wa taala tamit kazalik loolu àdduna jaru ko ay soos jaru ko ay weccet jaru ko nit ñi gërëm la jaru ko yàlla subhanahu wa taala nag moom la lépp li ci kaw asamaan ak suuf lépp di sabbal kon ku ko jaamul ba tey yaa fa perte kon biñ demee ba réew moo xamante ni loolu la ñuy wax façon yooyu la ñuy wax waaw te yàlla subhanahu wa taala moom ku ko waxal lu dul dëgg doo dugg àjjana qul inna alladina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun waaw wax leen ni leen ñi nga xamante ni ñi ngi toggoo ay fen di waxal yàlla subhanahu wa taala lu dul dëgg duñu dugg àjjana alkazib la wax fen ci la ñuy jaar mu leer la yuflihun duñ dugg àjjana mukk loolu borom subhanahu wa taala ko wax sallallahu alayhi wa sallam wax ni man kazaba alayya mutaammidan falyatabawa maqaadahu min annar seen xew-xew yi ngeen di wax yéen xam nga man indil naa la ay yu leer yow bëgg naa nga leeral ma xam naa ni doo ma tontu ndax doo am loo ma tontu ndax doo am loo ma tontu waaw yow Matar Sarr waaw doo ma tontu déedéet may wax ni ndax lii nii yow man nga ko wutal dalil allahu amarakum bi hada ndax yàlla moo leen ni ngeen màggal juddu guddi yonent bi ndax yonent bi da koo defoon moom ak ay saxaabaam fan ngeen ko jëlee léegi li tax bidaa danger ba amul fu muy yem mooy yéen ngeen da ngeen di màggal juddu gi semaine ba am ñu ni dañ koy ngénte Sénégal dañoo xorom subhanallah semaine bi mat ñenn ñi dañuy ngénte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam subhanallah allahu axbarakum bi hada ndax yàlla moo leen xibaare lii aw amarakum bi hada ndax moo leen ko sant Matar Sarr loolu nañ ci tontu yan saa solom nag discours yi moo ko defoon docteur Ahmad Lo 4 heures de temps lañ jàkkaarloo ak moom woowul nit ñi ba pare ba ñu ñëw muy mañeeroo ko aka defi façon dafa wax ak nit ñi li fi ne waaw li seytaane yi jàppoon di ko xum-xumee di jéem a naan yuuru nit ñi dañoo yeewu te ak njub lañ soxla di ko seet waaw ak njub moom la nit ñi soxla fi mu toll nii yittewoo ko di ko seet waaw waaw kon na leer ci mboole mi nopp ñëpp ni alquran ak sunna ji wallahi wa rabbul kaabati mooy suñu lépp moom la ñuy dund te lu ñu def nag bu soobee yàlla boo leen ci laajee dinañ leen ci tontu dégg naa benn waay boo xamante ni ndeysaan yal na yàlla doolu koo jàppale moom it waaye muy wax ba naan concours alxuraan yi ndax dañ koo jëlee ci yonent bi ñoo reelu ña daan daje Daaru Arham ñooñu daawuñu góorgóorlu ci alxuraan ci ba Abubakar di ko jàng ci kaw ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàngaloo Qur'an ci jàkka ji amul kum daan jàngaloo alquran kooku di ko jàngal alquran saxaaba boobu di ko jàng alquran ba egsi ca yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asaw rasula law tusawwa allahu akbar waaw yon saa sallam ni ko kafa yabna al mas'ud mu nar a continuer mu ni ko kafa waaw Daaru Arham saxaaba yi daan fa jànge Qur'an di pour dégg seen diine waaw waaye daan ci njëkkante di fexe di mokkal googu bu amul woon est-ce que bi fi yon saa sallam jógee dinañ mën a dajalewaat téere bi tontu bi mooy déedéet xam naa ne doo ko tontu kon maa ngi lay sant nga muñ góorgóorlu nga muñ te góorgóorlu jéem a jaamu yàlla subhanahu wa taala ci ni la ko sallallahu alayhi wa sallam indile
lu yonent bi joxewul nag loolee loolu luñ validé wul la invalidé la bépp jaamu yàlla boo leen fi sos boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko day dugg ci amilatun nasiba tasla naaran xaamiya waaw wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura ci suratul furqan boo koy seet nañ bokk dimbali ko borom subhanahu wa taala yam fi mu ñu yemloo buñ la joxee tey buñ la bernele woon tey wala ñu jox la ab tool jox la ci ay waar pour nga bay ko mënoo koo bay di laaj beneen tool loolu waane la li ñu islam sant wér na péngi ni pour ñu matale ko lu rëy la mënuñu koo matale kon bu ñu bëggee diñ ci dolli yoo xamante ne ay sos la rek waaw chaque année nga gis lu bees chaque année nga gis lu bees yu bees tàq ba kañ ku ko topp dootoo jaamu borom bi subhanahu wa taala loolu nag dafa doy arrête wala na yem ci yéen incha allah soo amee loo may tontu nag ma ko tontu xam naa ni dooma tontu da ngay ñëw di wax di xaw di manière ak façon yooyu jaru ko loolu du diine ñëwal wax fulla comme docteur Ahmad Lo keroog ni mu amee fulla ñëw taxaw wax nit ñi lu leer nañ teg ko ci principe yu leer amale fulla noonu loolu laa soxla waaw jiimal amee noonu fulla sooy wax waaye wax ba pare di laaj nit ñi ndax li ma wax noonu la wala façon yu ndax déglu ngeen waxtaan wi li ma wax noonu subhanallah maa ngi lay dénk ragal borom bi te ngeen noppalu te xam ni ndaw ñi ñoo soxla sunna te dañ koy utiliser dañ koy jël waaw fasatuñ yéene di yagar ci ginnaaw kenn ñun Ahmad Lo suñu gisee luñ ko war a laaj dañuy toog ak moom di ko laaj suñu mbiri diine di ko laaj te joxuñu ko fukki dërëm yëkkatiwu ñaar dërëm di ko jox laajuñu ko it amul soxla ci lool parce que liggéey la xam waaw liggéey la xam fàggul boppam loolu la xam ak lu bi diin docteur talul loolu docteur Ahmad Lo talul loolu Cheikh Ibrahim Khal Lo talul loolu Omar Sall kazalik ay Mor Québec ñëpp jàngale di ñàkk seen di dunde seen ñàkk loolu lañ xam xaaruñu kenn di dajalaatoo ak ngiiŋantu woo nit ñi ba ñëw ngay ngiiŋantoo ak manière ak façon yooyu doxul loolu dundul ci loolu te loolu mooy li fiy jóg fii nag la ñuy tonton teeg li ñu war a leeral ci diine fii la ñuy nekk di dund ci dëkk bi di ko leeral wallahi wa rabbul kaaba te borom bi subhanahu wa taala kese képp dong rek tax incha allah di wax dëgg ba bari di dund nag dund normal bu neexee yàlla suñu borom waaw parce que réew mi ñëpp ci bokk yam waaw ñëpp ay sénégalais lañ waaw ñëpp fi bokk yam maami kenn moomu fi dara papay kenn moomu fi dara ñun ñëpp ñoo fi bokk yam ñëpp fi bokk yam ñëpp ay jaami yàlla subhanahu wa taala lañ yàlla dëkkale ñu fii waa fii la ñuy waxal incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.